nga yeewu njël di tari ba biir set xam nga ne loolu day mooy tax nit mokkal alquran léegi nag bi nga xamee ne jamono changé na changement boo xam ne nit ñi ngi ñaawal ñi jàng alquran ndax tumuranke bi ñuy tumuranke ndax xamuñu xàqi alquran xamuñu tumuranke googu garaat yi ci nit ñi koy jëlee bi nu demee ba nit ñi nag àgg foofu ci ñàkk xam ak walbatiku jamono ak ñu walbati seeni aada walbati seeni xel ba ñu mel neneen noo xam ne jullit waru ko woon a mel nu dem ba nga xam ne xale yi ci seen bopp jublu nañ ci leneen muy buntu po bi di kàmb goo xam ne dañ caa waaxu jëm ca te duñu wàññi ko te dañ cay daanu rek te buñ xamoon kàmb gi ni mu xóote ak ni mu ñaawee ak ni mu bone ku leen ca jubale wala nga ba max leen ca daañu la mere loolu bu amee ñi nga xam ne nag dañu wax ne yàlla lañ fi nekkal am liggéey bu rëy te mooy gàttandu xale yooyu dogale leen ñu war a bañ a daanu ci kàmb gi ndax képp koo xam ne kii yaru nga ci po ak moom sa bopp ak libre boo demee ba weesu po fekk na faggu woo woon dara ci toroxte rek nga jëm te yaay dund gu metti dund gu naqari dund gu ñaaw fekk jamono ju bon joo xam ne ñu nga ca fekke woon ñu xiir la ca loolee dootuñu ko duñ fa fekk du leen fa fekk duñ ca nekk yow nag nga tumuranke kon ñi jàngale alquran war nañuy daje di sottante ay kaddu di nas seeni pexe war nañu itam di préparer dongo yi ñuy jàngal alquran ngir ëllëg bu ñu génnee amee gànnaay gu tax kenn du leen mën a walbati kenn du leen mën a dévier te loolu li koy waral mooy ñu di leen xamal alquran ni mu demee ak ni mu mel di leen xamal li mu diglee li mu tere di leen xamal njëriñ yi di leen xamal ki ko jàng ni nga war a mel di la xamal ab jullit nan la war a mel di la xamal itam ab murit na mu war a mel di la xamal pas-pas bi mu war a fas di la xamal ne li nga amee moo gën lépp lu luñ ci yor di la ko wan bëgg la ko naxe mu wóor la ne li nga yor mooy liy jëriñ fii mooy liy jëriñ ëllëg te képp ku ko amul bu ëllëgee da ngeen taxawaay boo xam ne dana la ñee te dana rëcc lam ne woon te dana xam ne niwul ci dara balay dee yow mi yàlla jagleel loolu xéewale le ko boo ko sàggane wala nga umpale ko benn nga mel ne ku yor perug jamaa nit yor xànjar xëcc ko ba mu melaxati ko ci say bët wala ne la léey baax fel la perug jamaa ba wadd nga dal di topp ci moom di ko ñaan xànjar bi benn mu dagg ca jox la benn mu bañ la caa jox dara nga wacc nga sa jamaa ba noonu la mel alquran mooy wurus wi mooy jamaa bi ku ko amula dara ku ko am nag am nga lépp war nañu xamal kon xale yi yàqu-yàqu yi jamono ak fa muy jóge ak mbubb ya muy sol ak forme yi muy dikkee am nañ tey mucce te ñu di leen préparation bi itam njàng xam ngeen ne jamono bi gannaaw dem na ci toll foo xam ne nit ñi xaalis wan nañ leen ko ba ñu gis ko ba mënuñu koo muñ te jaral na leen lu nekk loo ko dendaleel ñu dem ci xaalis ba wacc loola le loolu day dal di indi wayafuk